match suba bi dina metti torop ci Sénégal dina metti torop match suba bi ci Sénégal waaye nag Sénégal lépp ci ñun la jëmaat te ndam li dina am waaye nag sarax lu mënut amul daal yëpp. aleykum salaam wa rahmatullah nuyoo bi am na solo lool noonu la ñuy profité di nuyoo kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal ñi nga xamante ni ñi ngi si kaso yi yàlla suñu borom génnee leen fa ñi feebar yàlla suñu borom fëgg seen bopp di ñaan yàlla suñu borom nag 2026 bi yàlla na nekk 2026 bu dàq si doomi aadama yëpp si barkib Serigne Saliou soxna Xadi naka bagage yi. waaw soxna Ami bagage yaa ngi fi bagage yi lépp rek ñu doore ko ci bismillahi rahmaani rahim di ko yëggale ci alhamdulilahi rabil alamin di teg lépp ci rabul samawaat di teg lépp ci ki nga xam ne moo bind asamaan bind suuf muy yàlla suñu borom sàkk ñu sàkk mboolem jullit sàkk seexu yàlla bi def ñu ñaar jël kenn ki bu ko neexoon jëlaale ma waaye suñu borom rek la soob te suñu borom mayewul dara dafa dénkaane yàlla nag dañu wal xadd karab naa bànni aadama lépp a ngi ci doomu aadama yi kon ragal yëpp yàlla la bagage yaa ngi macha allah am na solo mais soxna Xadi tey dañuy ñëwaat si lekket gi nga xamante ni mooy seet bi soxna Xadi sa seet lan la seet gi nag suñu borom moo koy def li ma la wax rek yàlla mayewul dara dafa dénkaane ñuy seex jël ko ci suñu maam di seeti Lat Joor di seet ci ndox di seet ci béjjën bi di seet ci pétaaw yi di seet ci biteel bii seet du fen ki koy wax mooy fen nee naa la ku ci xamul dara na toog seet nee naa la du dara nit ki war naa mën a dégg nit ki la war a gën a xam boppam ki ngay wax moo la war a gën a xam boppam te nit ki lañ lay wax yaa war a gën a xam sa bopp bu dee ndox mi dina la wax fi sa rawaan féete moo tax seet du caaxaan war na laa wax li ngay jànkonteel bu guddee ak li nekk sa yaram looluy dund doomu aadama te ku seet nee naa la du dara lu dul ku gis mbégte war ngaa gis sarax bi nga xam ne ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg ku gis naqar war ngaa gis sarax bi nga xam moo koy baare parce que sarax mooy lépp sa sarax ay dëgg moo tax chaque jour may incité ci sarax lu mënut amul dëgg la am na solo lool macha allah mais mu mel ne soxna Xadi sa seet li tax nit ñi bëgg ko man loolu laay laajte mooy lan parce que koo dégg mun na la seet bi te dinaa ñëw ak léegi si retour yi nga xamante ni jot naa ko waa li tax nit ñi bëgg ko mooy li nga xam ne rek muy dëgg gi di dégg dëgg di gis ci soxna Xadi dëgg nee naa la lii du fen ki koy waxay fen te nee naa la seet comme li ma la wax rek sarax mooy premier mooy lépp sarax lu mënut amul te legati neen naxuti bëy nee naa la Sénégal bu ñu jël 18 millions personnes chaque jour ma di ko wax nee naa la bu ñu jël 18 millions personnes benn million ci bon di dox lu bon di wax lu bon nee naa la ñi ci des ñëpp 17 millions yëpp borom rawaan lañ borom àndandoo lañ borom dendandoo lañ nitu rab lañ may gën a taxaw foofu ndax léeg-léeg nga ni nit rawaan nga am wala rab mu ne la luy loolu gis nga dama leen di wax Sénégal dañ ñoo mooñaale rawaan ak rab ak cat xanaa xamoon ni cat a gën a raw lépp lu nekk ci dundu doomu aadama bu di ko wëyaale cat a raw cat a yées moo tax ku la ni cat amul nax na boppam te nee naa la mustaay fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi nee naa la jullit na ko fi jafe waaye nit ñaa ngi jàpp ko julli te ñu ci bari amuñu julli ndax yàlla attewul ci julli yàlla ci xol lay atte yàlla attewul ci julli ndax boo gisee mu wax loolu doomu aadama mën na jàpp di julli yor kurus te bu demee ci sëriñ def la lu bon yàlla nag dafa amul dara lu bon moo tax seexu yàlla bi doxul ci lu bon waxul lu bon te doxul ci lu bon yàlla rek laa am dëgg la am na solo doxoo ci lu bon te waxoo ci lu bon moo waral à chaque fois koo seetal di ko génnee ay sarax yoo xamante ni du ko génnee mën naa ne bu boppam diisee boppam dana oyof toll mais bëgg fàllu sarax yi ngay génneel doomi aadama yi yan sarax la nu mu demee noonu sarax mooy dëgg déggoo li ma la wax sarax nee naa la mën naa fànq dee dëgg la sarax dina yokk gudd fan sarax dina yokk nga nar a jëm ci musiba sarax ba fànqal la ko moo tax sarax mooy premier sarax mooy fondement mi ngi mel ni nga ni kër da ngay fondement sarax mooy fondement ci dundu doomu aadama dëgg la te kër bala nga koo tàmbali di nga fondement kon sarax mooy dëgg sarax mën naa fànq lu ne sarax mën naa def lu ne te sarax rek kay dëgg am na solo loolu macha allah ndax loo xamante ni mën na fànq dee kon yaakaar naa ne loolu kenn du ko caaxaane mais bëgg fàll dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy sarax bi nga jox gaa yi 2026 bi mu mel ne sarax boo xamante ni li sarax bu ñëpp rafetlu la lu ñëpp bëgg la tey jii nii boo amoon tey loo leen di waxaat lan lay doon sarax bi woo nañ ma fu ne woo nañ ma Maroc woo nañ ma international parce que nee naa la seexu yàlla bi am nañu ko xam dëgg la ni ma sarax yi nga joxe sarax yu baax la mais sarax mooy dëgg te loo am nee naa la yàlla du juum nit rek a juum nga war a partager ak doomu aadama yi àddina nag amul solo am na ci sarax boo xam nag yegguñu fa
dëgg la ndax muy saraxu rawaan ak rab ak àndandoo. te loolu doo fa yegg parce que il faut ñu woo la. mi ngi loolu secret la. te nit ku ne yaa ngi dundaale loolu. dëgg la yaa ngi dundaale rab wala rawaan wala àndandoo wala dendandoo. nee naa la di nga yor dara sax nga jékki-jékki mu wan la ginnaaw nga yàqu la fekk rawaan moo la ko teg. nee naa la di nga am xew sumbu dara xew wa jàll nga fay. nga naan man bi sama xew wi jàllee ba léegi de gis seetlu naa ne sama mbir yëpp a yàqu. léeg-léeg nga yor place te defoo li nga war a def. da ngay jékki-jékki place bi ni kamaj fekk am na lu la ko teg. léeg-léeg ngay boo deful li nga war a def ngay romb nit ñi ñu di la tudd nga jékki-jékki looy yaakaar bu bis ba ñëwee da nga koy wax ak nit ba conclure bis ba ñëw moo échec. loolu lépp rawaan da koy def rab da koy def àndandoo da koy def cat da koy def yàq-yàq da koy def. dëgg la am na solo tey loolu noonu yëpp nëpp ku woo bëgg fàllu mu seetal la génneel la sa sarax nga tàqali ko ak loolu noonu man mii xam naa si dara ndax sarax yi may génnee tabaarikalla macha allah rawatina nag saabu bi dama ciy ñëwaat ndax saabu bi mën naa ne saa bu may ñëw fii damay sangu te moom lay laal mais bu ma ko laalee kiimaan la bëgg fàllu saabu bi dooñu si ñëwaatal wax doomi aadama yi lan mooy saabu boobu ak dëgg njëriñ bi. saabu bi ñàkk ci am mbooru nee naa la ki bayre la protection la. dafa leer saabu bi pour cat la. waaw ki bayre la protection la. nee naa la saabu bi am na saabu yoo xam ba nga jóge ca fa ñu wàcc liggéey muy hôpital jëm ca yàlla muy ña nekk ca morgue ba nee naa la saabu yooyu am na secret buñ ciy def boo ko sangoo sax nee naa la lu bari ku la liggéeyoon day dellu ci kawam ku la def lu bon day dellu ci kawam saabu yooyu sax mi ngi fi. nee naa la saabu bii nag protection la lépp a ngi ci nee naa la saabu bi wàllum cat làmmeñ bët pexe doomu aadama nee naa la fii yàlla amul dara lu bon te yàlla bëggul ko bon yàlla bëggul lu bon buy jël sax lu baax lay jël. dëgg la kon ku baax suñu borom ma ñu ko gën a bëgg. te suñu borom dañu wal xadd karam naa bànni aadama. dañu musluwaay suñu borom ni maa fi wàcce ñaan kon bu leen ni sëriñ amul sëriñ am na. waaye nee naa leen yenn yi man duma ko jël di ko teg nee naa la duma génneloo kenn sarax ni la jëlal sarax bi wëndeel sa bopp maa ngi diw sa yaram. lu tax doo def loolu te ak gaay yi di ko def. sarax mooy njëkk ci biir te mooy mujj ci biir sarax aayu. waaye nee naa la man soxna si damay sange sax nit ginaar diw la yàpp ba pare sangale ginaar ba pare dama la naan sànnil yàpp bi ginaar gi wàccal wàcc googu nga koy wàcc bu ko doomu aadama jëlee suñu borom dina ca def siru. dëgg la lépp lu ca nekkoon dina ko suñu borom dina ca def jàmm. ba ko jël am jàmm. nee naa la léeg-léeg nga ni nit génneel sarax bi mu jàpp sarax bi di wëndeel ci boppam. loolu yàlla wax ko sarax yàlla dani saraxe leen te yàlla tax kon joxe leen sarax te yàlla tax. waaye newuñu la diw ko sa bopp newuñu la diw ko sa yaram newuñu la wëndeel ko ci sa yaram. dëgg la sarax danga koy def te yàlla tax ndax sarax boo ci mënta lekk bu ko joxe. nee naa la sarax aayu sarax mooy mujj ci biir ëllëg jawmal xiyaam ndax yàlla moo ni sàkk leen sarax génne asak natt muurum koor kon sarax aayul waaye sarax léeg-léeg nga gis koo xam danga koy génneloo sarax mu téye sarax bi di ko saraxe naan lépp lu ma nar a dal na topp sarax bi na topp sama feebar bi sama yaram na topp sarax bi du noonu. dëgg la de ka nga koy jox déggul la nga ca wax mais yàlla dégg na rabb sama waaw léegi nag boo ko nee jàbb yàlla ni la lépp dama koy delloo ci sa kaw laa feebar mën naa bañ a wér li nga yut mën nga ko laa ilaha illallah mooy borom sarax yu wér te wóor yi déggati nga fi mu génneti macha allah amati na solo ndax ku dégg soxna Xadi xam ne moom mooy borom sarax yi nga xamante ni def rek gis moom saraxam moom def rek gis mais boo déggee mën na la saabu bi dama koo ñam te olof Njaay nee na la mu saf ku ko ñamul doo ko xam te saabu bi dama koo ñam ba tax xam lu mu doon ba tax ma yéene si doomi aadama yi moo tax ma bëggaat saabu bii nii képp koo xamante ni amoogoo ko rikk waaye na nga ko uti te xam ne saabu bii mbir a nga ci de man mii xam naa si dara ndax ñam naa ko saabu bi de mi ngi nii moo tax ñu def ko ci leget gi ndax protection la te leget ku ne xam na ni yëfi cosaan la saabu leget pour ngeen gis ko jafe na te saab bi nii mu woowee ni lay woowee koŋ nii muy xare ni la cat lu nekk ci sa yaram ak lu bon lu nekk ci sa yaram ak yàq-yàq bu nekk ci sa yaram day rocceeku wàcc daa leer booy sangu lu bon day wàcc man xam naa ci dara kon saab bi day raxas xam naa ci dara la ubbeeku la ñàkk cee am wóoru saab bi lu ma ci defar du doy mi ngi ni moo tax te man bëgg Fall est-ce que xam nga ne saabu bi da lay jox tey bu doy waar xam nga sànq yaa ngi dan ma soxna amee looy diwoo sa lépp lay raxas war ki Sëriñ Saliou Mbacke saabu bi la saabu bi ma def nii saabu bi ma yàq ba ma yàqatoo ki bayre la protection la cat yàq-yàq lu bon ñëwal jël ci saab bi ñu jox la ci cuuraay bi jóge Inde ak Burkina cuuraay bi moom si yan lay dox cuuraay bi xanaa ci ubbeeku ak yàq-yàq ak lu bon lu nekk sa yaram cuuraay bi da koy génne macha allah cuuraay day ëpp macha allah sa téere baa ngi noonu ndomba gi bii mooy ndomba gi nga xam boo nekkee ci kaw yaa leen di féete kaw laa ilaaha illallaah boo nekkee ci biiru nit lii malikaan la boo moom lañ ko nekkee ci ëwee biiru nit yaa leen di féete kaw
waaw ndeysaan bii malikaan butéel gis nañ fi benn guttu boobu bul wane kii bi nag waaw guttu bi denc la waaw guttu bi bii denc la boo bëggee denc dara lii nag ci li muy dox dëgg mooy ñi nekk seen sëy nga bëgg sëy bi aar ko kenn bañ cee def lu bon ndoxoy lépp te ndoxo wër àddina ñu jox la butéel bi ne la dugal ko ci sa biir armoire am na solo lool macha allah am na solo lool moom noob bi waaw noob bii nii waaw nopp baa ngi nii nopp bu doy waar baa ngi nii nopp bi la bay nit ñi di woowee naan ma soxna Ami nopp bi soxna Xadi du mu demee noonu noob bi daal mi ngi nii parce que xam nga ku nekk xam na ni instant bi góor ñi dañoo xaw a doy waar faaw ñu leen di nopp dëgg neexul sa jëkkër bu ko nopp bii da ngay def ci sa diw di jàkkaarloog moom mu lay gën a bëgg waaw bii defal fii ci neen ñàpp ci sama kaw waaw toqal ci neen ñàpp ci sama kaw ñàpp ci sa kaw lay def déggal kii bi kànnaar bi ubbil sa turu jëkkër nga ñaan nag lu baax nga ni yal na ma yàlla jibale moom yàlla bu kenn dugg suñu diggante daal di ëf kànnaar bi ñetti yoon tëj fer bi ak kànnaar bi ak jaaro bi moom ngay jël denc ko jaaro bay fiancé cuuraay bi nga di ko suuroo laa ilaha illallah kenn du man ci seen diggante dara déggal lii yàq du ci man dara galañ baa ngi nii galañ bu doy waar baa ngi nii galañ bi nag loo ñu si wax galañ bi bii dafa baax ci tey bu ma la ci nee nii yeneen yaa ngi fee su ma la ci nee nii nga def ko ci sa kër wala kër gooy waaj a tabax jàmmay mujj jàmmay njëkk tey alhamdulilah mujj mais galañ bi da nga koy suul sa kër wala da ngay takk bu la neexee sa buntu kër bu la nii mu neexee toll nii foo ko denc déedéet nii rek dama la ci maale ci yaa siy dagg foo ko man di def baax na aaruwaay la jàmm la kenn du la mën a dara tey kenn du la mën a yàqal macha allah làmmeñ yii yëpp ay làmmeñ la laa ilaha illallah secret la daal laa ilaha illallah secret la mais bëgg Fall waaw tey xam naa ne faaw ñu dugg si match Sénégal bi ku nekk xam ne suba lay Sénégal di football waaw faaw nga ñamal gars yi si match Sénégal bi suba waa match Sénégal bi suba nag Sénégal la ñu am te Sénégal lu ñu am fi la jëm si waaye dina metti torop suba match Sénégal dina metti torop suba torop ci Sénégal bëgg Fall baal ma nga ne match suba bi dina metti torop dina metti torop ci Sénégal nga wax ci Sénégal dina metti torop mais nañu saraxe kaani parce que day metti torop suba ndax Sénégal bu ñu nee waaw ñii dañ naan déet dëgg la te Sénégal ñoo ko bokk mais yàq dafa kii suba ku bëgg Sénégal génneel saraxu dàll ak xorom ak kaani nga saraxe ko kaani gi bu la neexee sax nga def ko ci mbuus rek waaw boole ko peeru dàll bi rek joxe ko noonu jox ko yow joxe rek ko jox baax na jëkka la fas kaani bi ci biir mbuus nga teg ko ci nga saraxe ko parce que dina metti torop suba ci Sénégal mais kooku sarax rek baax na de génne leen sarax yi ku bëgg Sénégal génne ko suba kaani ak xorom laa ilaha illallah nee naa la kaani ak xorom génne ko suba ak dàll nee naa la mooy tànk te suba day metti ci Sénégal waaye jàmm rek mais sarax bi kaani xorom dàll kaani xorom dàll kon gars yi yéen a ko déggandoo kaani xorom dàll ndax nee na match suba bii dafa nar a métti lool si Sénégal te bëgg Fallou gëm naa ne ay waxam daal moom amul c'est-à-dire amul layam yi mais bëgg Fallou Sénégal yi lan nga leen di mayaat tey si sarax Sénégalais li ma leen may sarax rek ndax yaa leen ko tàmmal génne leen sarax mooy dëgg na kenn ku ne taal ñetti sondeel nga ñaan ci yàlla ci sa borom bu guddee mën nga koo taal teg ci palaat ni yàlla yal na defar lépp yàlla nañ defaral lépp ndax jàmm ci Sénégal rek la jëm te jàmm ji ñoo ko moom dëgg la te ñooy amaat jàmm te jàmm rek la ñu bëgg ci yàlla suñu borom mu ñu koy defal te yàlla rek kay yàlla kon sarax lu mënut amul rabu sama waati rek kay dëgg rabu sama waati rek kay dëgg jël leen ñetti sondeel ngeen taal ko ngeen sarax mais ñetti sondeel yi la sarax boobu pour lan lay def nañ ñaan rek nañ ñaan bu la neexee nga taal ñetti sondeel ni yàlla yal na leeral lépp yal na jàmm am ci barke Seydina Muhammad taal leen ko kenn ku ci ne boo ko manee nga jënd benn nen nga ñaan ci sa soxla booy dem nga sànni ko sa ginnaaw mu toj wala nga baxal nen bi lekk ko ni yàlla yal na def jàmm ndax nen weex na waaw loolu neex na de saraxe ba pare baxal ko lekk waaw bu la neexee nga baxal ko lekk bii sarax neex na moom macha allah nga baxal ko lekk waaw macha allah am na solo lool en tout cas fii la ñuy jaaree tàggatoo di la laaj lan ngay tàggoog ñi lay seetaan di tàggatoog yéen ci di leen fekkaat kenn ku ne fam toog ma ziyaar la dara jàll la màggal la di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñi feebar jàmm di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm ci barki Seydina Muhammad di ñaanal suñu bopp jàmm di ñaanal suñu seex ba ñu dëddu
yàlla gën koo kii ci barki Seydina Muhammad ak mboolem kulli seex bu fi des ma ñaanal la nga yàgg. amiin yaa rabbi am na solo lool ñu ni noonu la ñuy jaaree siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp di wax gars yi woy leen di abonné ndax seen mbégte mooy sunu bànneex ba tax na saa su nekk lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko danañ leen ko toppal indil leen ko benn par benn kon nee naa leen ñi ngi leen di bëggee yéen ñëpp di leen siyaar bi yéen ñëpp di leen jox dig daje ba beneen